أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم yéen mbokk yi ñuy seetaan à travers suñu chaîne YouTube Az-Zahra TV comme niñ baaxoo di ko def ba koor gi tàmbalee ba tey bisu set ak ki ñuy dalal ci suñ plateau bi di jotaay koor tey nag ñoo ngi dalal ku ñuy wax Mamady Diop xam naa Mamady Diop doonatul ko xam te ne si dañ leen koy présenté ndax dalaloon nañ ko fi tey ñu koy dalalaat di ko bàyyi mu nuyoo rek suñu paree ñu soog a dugg ci jotaay bi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp yéen téléspectateurs yi ak képp koo xamante si nii rek mi ngi seetaan émission bi ginnaaw bi nga xamante si nii jul nañ ci yonent bi ba pare di leen baal xaq di leen baalu xaq di leen jox seen wàccuwaay xam naa delloo kàddu yi Ahmed Ndak. nuyoo bi matale na Mamady tey li ñu ëndoon comme thème yaakaar naa moom mooy ngistal te jamono ji ngistal bëri na fi lool léegi tey boo ñu doon wax lan mooy ngistal ak atte yi ci alquran wax. yow maam li ci yàlla wax ci alxuraan ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yan leeral ngañ ci mën a indil. ngistal dafa nekk loo xamante si ni moom mooy bokkaale yàlla bu ndaw. boo xoolee nag ñi koy def li ci ëpp mooy naafeq yi. yonent bi mi wax ci benn xadis boo xam ne moom moo ko soo jël ko ci yàlla nee na yàlla borom subhanahu wa taala mi wax naan képp koo xamante si ni dafa jëf benn jëf. bokkaale ma ci man ak keneen borom subhanahu wa taala mooy wax bokkaale ko ci moom ak keneen nee na kooku jëf jim jëf lépp moom moo ko moom wax nit mën naa jëf benn jëf fekk ba mu koy jëf ngistal da ci jublu yaakaar ni donte sax jëf ju baax la yaakaar ni dina ci am ay tiyaab da ëllëg yawmal qiyaam bu demee ay safaan la koy jural borom subhanahu wa taala nee na kooku loolu muy def moom nee na moom moo gën a bañ sax borom alal yi ngi leen di tëkkale ak keneen waxtu nit boo amee alal di nga bañ ñu naan la yàgg du yéen a yem ba léegi mi ngi wax ci beneen laay alquran nee na inna allah la yaxfiru an yushraka bi wa yaxfiru ma duna dalika man yasha borom subhanahu wa taala nee na du jéggal koy bokkaale waaye beneen bàkkaar boo mënta def dina la ko jéggal xam naa foofu lañu yemale kàddu yi. comme ni ko mbokk mi waxee léegi yàlla suñu borom moo gën a bañ ku koy bokkaale ak keneen tey jii boo góorgóorloo ba am sa alal ñun la yàgg diw yéen a yam fi nga jaar dong la jaar ba am li nga am ba da ngay mer boo jàngoon ba am xam-xam ñun la yàgg diw yéen a yam li nga mën na ko waa du la neex rawatina yàlla suñu borom subhanahu wa taala mi nga xamante ne moom mooy séddale moom mooy joxe teraanga yi moom mooy séddale wërsëg yi. yàlla suñu borom mi la defal lim lay defal nga war koo delloo njukkal di ko def ngir seelal ko ngir moom di wëlbati ko di ko def ngir beneen nit ngir kooku di la sant wala ñeneen loolu moom yàlla suñu borom subhanahu wa taala bëgg ko te soxlawoo ko comme ni jaami rek kenn bëggul ko la tëkkale ak keneen. léegi tey yan phénomène nga ñu mën a wax yoo xamante ni si nii ku koy def automatiquement bu ko tàmbalee rek day xam ne man maa ngi ngistal wala sax ku ko gis ci société bi xam ni lii ngistal la tudd. phénomène yooyu nag dañu ci tudd yenn yi ndax am na yu bari yi ci gën a fës rek dañuy tudd li ci jiitu mooy ma yokk sama jaamu yàlla bu fekkente ni dañ ma cee tagg defuma ko ci ngir yàlla waaye dañ ma cee tagg ma yokk sama jaamu yàlla ak ma wàññi sama jaamu yàlla bu fekkente ni dañ ma cee xas. ñaareel bi mooy yokk sa cawalte ci jaamu yàlla bu fekkente ni dangaa ne ci biir nit ñi bu fekkente ni yokk sa yaa nekk nga bañ ne doo jaamu yàlla. ñetteel bi mooy ngay jox alal ju bari boo nekkee ci biir nit ñi te bu fekkente ne yow kese yaa nekk ku la ñaan nga bañ. ñeenteel bi mooy ngay wax lu baax di jëf ju baax ngir am mbooloo mu bari foofu la ñu yemale kàddu yi. yàlla ñu yàlla musal ci ngistal moom xam naa du jural borom dara lu baax fii ci àdduna waaye tamit bu yemul xiyaamee boo dekkee ba taxaw ci kanam yàlla ngay gën a xam ni yow ba nga perte du tey yàlla ñu yàlla musal ci ngistal te def ñu toujours rek lu ñuy def ak lu ñuy wax ak lu ñuy suñu lépp ñu koy sellal ngir yàlla yi kese xam naa ma bàyyi la nga joxe si kàddu gu mujj. ñu leen di ñaax rek ci jëf-jëf di baax rawatina ci koor gi ñu nekk xam naa nag ñu rafetlu jotaay bu baax a baax du la war kàddu Ahmed Ndak. macha allah ñun tamit fa la ñuy jaare yemala jotaay bi di leen ñaanal yàlla defal leen sutura ak sak may leen ngeen eggale koor gi ci jàmm ñu ngi leen jox di daje kon ba beneen yoon wasalaamaaleykum wa rahmatullah. wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees